mais nag dafa am différence. xam nga lan mooy différence époque Ablaye Wade ak bu Ousmane Sonko. Ablaye Wade opposant la sama doyen bi mu koy fàttali bërki démb boo xam ne kenn mësul gis ñu teg opposant ci Afrique xëy na ci pays yi amul démocratie. liñ teg Ablaye Wade njabootam ñi ko jege xaalisam santeem lépp yóbbu nañu Ablaye Wade dem na ba dugg ci dëkku waa jooju Sada Ndiaye. Sada Ndiaye mooy waa jiite woon kudd. Ablaye Wade dugg ci dëkk bi gars yi kii ko piégé ko bàyyi ba mu dugg ci dëkk bi ñu tëj ko ci biir dëkk bi. jaas yi ak yat yi génn. Maysa Sall boo doon ànd ak Ablaye Wade moo ma ko nettali nee na ma bi Wade duggee ci dëkk bi ba génn taxaw ba jaas yi ak yat yi génn ñu commencé dóor nee na ñoom ak ay ñoom Pape Samba mu ak yooyu ay ñoom Maysa Sall ñoo yëg ci kaw oto bi Wade xam Wade day taxaw ci oto bi. di tàllal. ñoo yëg ci oto bi ñoom. tëdd ci kaw Wade gars yi di dóor yat yeeg jaas yi seen kaw. am na fii ci Sénégal. ngiddi lañ la amee. ngiddi lañ. waaye Abdoulaye Wade dem na fii ci ndànd dëkk ñoom monsieur Fall gars yi kar ko fa ñoom badaloo yàlla na ko yàlla yërëm. ak mbër yi mu daan àndal. mbër yu bari fii paawu mbër yi ngay gis fii yëpp. su ma tudd ay tur ñoom la yóbboon foofu. ñu kar fa waa PDS jaas yi génn yat yi génn xeex bu méttee métti mais différence su Abdoulaye Wade ak Ousmane Sonko mooy. Abdoulaye Wade époque bu ko yooyu di dal presque Sénégal développé wul ni mu développé. donc yu bari daana xew. pour nga dégg ko sax problème. léegi non seulement bu xewee léegi nga dégg ko léegi mais y a les réseaux sociaux. les réseaux sociaux. ak ñu yor seen téléphone mais yoo xam ne tey di la leer mooy tey ni ñu daan songi Abdoulaye Wade di leen dóori jaasi bu ñu ko songe woon Ousmane Sonko tey ak ñi mu àndal direct nga koy vivre yow. direct. te soo ko vivre direct. na la leer ne noonu la ko Emmanuel Macron Biden ak ñeneen ñooñu Ablaye Macky Sall bëgg ba dee. noonu lañ koy seetaane. voilà. waa ji nee na barki dem bi Ablaye bi Joe Biden waxee Macky Sall fu mu dëkk mu ne ko Fatick dëkk Macky Sall dafa kontaan boo xam ne kenn mësu koo gis ci àdduna. mu ne moom kontaan googu yàlla na ko kontaanee àjjana sa kii àllaaxira mu ne kon ne Macky Sall kontaan na. mais bon voilà ñooñu la Macky Sall bëgg donc loolu mooy différence yi. bu njëkk mën nga song un opposant def ko lu la neex àdduna bi duñ jóg. mais tey opposants yi nga dégg en Afrique am na yoo xam ne boo leen ko tegee àdduna bépp jóg parce que ñëpp ko yëgandoo te loolu développement média yi moo ko jur mais également réseaux sociaux yi tey li daloon Ablaye Wade ndànd par exemple. imaginons Ousmane Sonko mii dem jëm ndànd. ñu kar ko lu mel noonu dal ko fa. mais balay mat waxtu ndànd dana feese ke gone yu fa ñëw bokk ci xeex parce que effet réseaux sociaux yi mooy def loolu mais la preuve. bi alkaati yi jëmee ko Ousmane Sonko avant ñu àgg xale yi àgg nañu ak ñoom. c'est les réseaux sociaux qui font ça.